abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. bismillah alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaanu tukki muy kuy voyage, ci aller beeg retour bi muy buy dem nan lay ñaane, ban muslaay lay jëfandikoo, ban léemaay lay jëfandikoo buy dem, waaye bu demee ba dox ay soxlaam ba soxla yi mat muy wàññeeku di ñibbisi, ban muslaay ban léemaay ban ñaan la war a jëfandikoo. yooyu incha allah rabbi moom lañ fas yéene dikk ak yéen tey, mu doon loo xam ne lu am solo la. léeg-léeg dañ naan sàmba mënul kanamam man ginnaawam. waaw bu defee nag boo tukkee moom danga war a dénk sa bopp yàlla subhanahu wa taala, mu sàmmal la sa kanam sàmmal la sa ginnaaw, muy sàmm la yow ci sa bopp fa nga jëm, waaye ñi nga bàyyi itam mu sàmm leen ñu nekk ci jàmm ba keroog ngay ñëwaat. kon mbokk yi, kuy tukki lii lay wax. waaw yow mi bëgg a dem Dakar, yow mi bëgg a dem Tamba, yow mi bëgg a dem Matam, yow mi bëgg a dem Casamance, yow mi bëgg a dem Mauritanie, yow mi bëgg a dem Italie, yow mi bëgg a dem Gambie, yow mi bëgg a dem France, yow mi bëgg a dem Kébémer, yow mi bëgg a dem Diourbel, yow mi bëgg a dem Thiès, yow mi bëgg a dem Saint-Louis, saa yoo takkee say bagage ba tàggoo ngir tukki, sa ñaana ngi nii booy dem ci aller bi. daa am ñaanug booy dem ak ñaanug booy ñibbisi, wala ñaanug aller ak ñaanug retour. ma njëkk ci ñaanug booy dem aller bi. mbokk yi, maa ngi commencé wax ñaan gi, ngeen déglu bu baax. kuy tukki buy dem baat yi lay wax: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. kon ñaata yoon la wax allahu akbar? ñetti yoon, muy 3 fois. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. soo noppee nga teg ci baat yi: subhaana alladi saxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. allahumma inna nas'aluka fi safarina hadal birra wattaqwa wa minal amali ma tarda. allahumma hawwin alayna safarana hada watwi anna bu'dahu. allahumma anta saahibu fi safari wal xalifatu fil ahli. allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abatil manzari wa su'al munqalabi fil maali wal ahli. baat yi daal kuy tukki ci aller bi, ci buy dem, lii lay ñaan. bu tukkee nag dem ba soxlaam mat ba mu bëgg a ñibbisi, buy ñibbisi lii lay ñaan. muy lan? day waxaat baat yam njëkkoon a wax, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. allahumma inna nas'aluka fi safarina hada albirra wattaqwa
ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل su waxee lii ba noppi mu daal di ciy toftal baat yi mu daal di ciy teg baat yi may bëgg a wax muy aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna wali rabbina xaamiduuna baat yooyu la ci toftal waaw nga xam ne kon su dee buy dem bu waxee li commencé ci allahu akbar allahu akbar allahu akbar subhaana alladi saxara lana hada ba ci wasu al munqalabi fil maali wal ahli bu dee alay bi da ciy yem day wax lool rek yem ci waaye bu dee retour bi nag day wax lam waxoon ca ale ba muy allahu akbar ñetti yoon subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin ba ci wasu al munqalabi fil maali wal ahli daa di ciy teg nag aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna wali rabbina xaamiduuna mbokk yi xanaa li ma ciy leeralaat rek mooy ñaan gi moo xam buy dem la ci tukki bi wala buy ñibbisi buy ñaan gi ca ndoorte la ca commencement ba day commencé day ubbee a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim bu jàngee ñaan gi bam jeex mu tëje allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala baneen siixa bu mu man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax daal fi la njariñ yi di gën a yaatoo jaa ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh